من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين بخديم المصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal te di sakku ci yéen ñaan, di sant yàlla bu baax, di ñaanal ku baax ki sunu boroom dolilam ko tànnal te taas ñu ci barkeem, ñaanal cheikh Mouridine liggéeykatu cheikh Abdourahmane Mbacké sunu boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. di santit waa HIZBOU RAHMANE yépp ñu ngi leen di sant, tàmbalee ci góor ñi ba ci soxna yi, ñoom ñépp rek ñu ngi leen di sant ñi fi teew fii ci Daara Jolof ak ña nga xam ni amoon nañ yéene teew fi ay xëy na yàlla dogalu ko. ñoom ñépp daal boole nañ leen sant te di leen ñaanal. noonu nit nañuy ziyaare waa HIZBOU RAHMANE ca Jolof, ñu ngi leen di ziyaar bu baax ñoom it, di leen sant ci taxawaay bi ak ci teewaay bi, di leen ci ñaanal yàlla sunu boroom boole ñu fay yiw, defal ñu njëggal, defal ñuy texe boo xam ne ñàkk texe di ci topp. sunu boroom mën na ko, yàlla na nu ko yàlla boole defal ci barke bis bii. gannaaw loolu xanaa dañuy sant yàlla rek, daanaka xëy na lañu waroon a wax miin ngeen kàddu yi, ndax dañu leen di ko déglu ñu leen koy wax, moo xam ci Cheikh Abdourahmane Mbacké la, wala ci Serigne Sam Mbaye la, wala ci Serigne bu baax bi la di Cheikh Mouridine. waxtu nekk yéen yàlla tawfiixal na leen, fu ngeen tollu yéen a ngi déglu waare, déglu la leen di fàttali fii ngeen nekk ci àdduna lan moo tax ngeen mun fi jariñu, ngeen mun fi dundug lislaam. loolu moom tawfiix la boo xam ni yàlla defal na ko HIZBOU RAHMANE. kon daanaka moom mooy kaddu yi nga xam ni moom la fi imaam doon wax, doonte sax xëy na am na ñoo xam ni dégg ñu làng bi, waaye nag la ci am solo rek, lépp luñ leen fi wax rek dafa fekk ni yéen moom ci lool ngeen nekk, ci ngeen di dund, ci ngeen di xëy, ci ngeen di gont, ci ngeen di yeewu. bu ngeen toogee ci jotaay it, jotaay bi lool lay tekki. kon lool dañ ci ànd sant ci yàlla bu baax, waaye it sant ci sëriñ bi bu baax a baax, ndax ci moom la yàlla jaarale sabab bi. kon moom it li imaam waxoon léegi rek, dañ koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool, te it yàlla wéral cër yi ba liggéey ba mu naa liggéeyal lislaam mu am ci loo xam ni bu ëllëgee sax day kawe njortam, bu ëllëgee sax day kawe njortam lool sax. mu am ngërëmalu yàlla ak yenent bi ak sëriñ bi. te it ab ñaan la rek, ndax ñaan moom du doy, waaye daa mel ni sax lu ko yàlla defal la ba noppi, lu ko yàlla jagleel la ba noppi. yàlla moo yor ay ngëneelam, defal na ko, ndax boole la ku mel ne Cheikh Abdourahmane Mbacké, la mu liggéeyal yàlla, la mu def ci toolu lislaam bi, la mu bàyyi ci toolu Serigne Touba bi di toolu lislaam rek, nga ñëw fekk ko ci tool boobu ànd ceeg moom di ko liggéey, la muy jàngale di ci yeete
yow ngay jël loolu njàngale moomu di ko def ci xolu nit ñi ñu koy jëfe di ko jéem a melawoo di ko roy roylu ba nga xam ni ku leen ni jàkk xool leen rek xam sëriñ bi walla xam njabootu sëriñ bi walla xam rek ci kenn koo xam ne sëriñ bi yar na ko da ngay daal di gis jeexit yooyu ci ñoom ba ci sax ñoo xam ni amaana kenn ci ñun yaakaaruñu woon daañu dox ba tey lii ñu daje fii ñuy julli di naafila di jàpp di jàng alquran di jàng qasaayid Sëriñ Tuubaa yi di waxtaane lislaam ay mag yoo xam ni mus ñu dal baax suñu jàng dara xëy na lañu xam luñ leen ci xamal lu néew la lu néew lañ xam ci lislaam waaye boo leen ni jàkk da ngay jàpp ni ñii seen dund gi yépp ci lii lañ ko jeexal kon ku yàlla baaxe loolu war ngaa sant yàlla bu baax waaye it war ngaa sant ki nga xam ni moo jógoon jaay nelawam jaay temps bi mu am jaay nooflaayam lépp ngir sarice boobu mu nekkoon ci sëriñ bi nga xam ni amaana budul woon moom ñun duñ ci jote walla duñ ci jot moom mu dem jël ca nag la gën la jël la ca gën la jël nga xam ni dara lu mu rax ci lu dul lislaam amu ci xëy na kay mu doon nit ki ci boppam waaye moom sëriñ bi moom la mu jàngale ak la mu wone moom lu leer nañ la te lu set wecc xam ni lislaam la boo xam ni dafa boole ñett yëpp dafa boole imaan boole islaam boole ihsaan di ko def ci ay mag di ko def ci ay waxambaane di ko def ci ay tuttànk yu ndaw a ndaw yoo xam ni ku leen ni jàkk rek dañ lay soññ ku leen xool rek ñu soññ la bu ñu taxawee di julli dafay mel ni Cheikh Abdourahmane Mbacké mooy julli ci sa kanam xale boo xam ni juróom-ñaari at la am ba fukki at nga ko yar ko ci loolu mu ciy màggaale yar ko ci diggante alquran ak déglu Serigne Sambay ak Cheikh Abdourahmane Mbacké ak di jàng xasiid Serigne Touba yi mooy li Serigne Touba waxoon ci tazawuru sigaar rek wa man baadara waqta sigari ila alhuda istaraha waqta alkibar ki nga xam ni ba mu nekkee ndaw gaawantu na jëm ci njub nga xam ni njub rek lay rëbb moom mooy yitteem ci loolu lay dox loolu la bëgg loolu moo koy sonal ci loolu rek la nekk kooku bu demee ba nekk mag day noppalu te sëriñ bi ci loolu la nekk te it yàlla baax ko ci it mu am ci it résultat bu baax a baax kon sëriñ bi wallahi yàlla na fi yàgg lool wallahi bu fi yàggee lislaam bi dina siggi de wallahi dina siggi la nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa daan liggéey walla ma jële ko ci kaw yenent yi ba ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci sahaaba yi lañ daan def ngir yàqu-yàqu mun a raaf ci kaw suuf njub ak jaamu yàlla wéetal ko di ko sellal sa kémta lay kattan jéem a xeex ak sa bakkan lépp luy seytaane jóge fi bu fi yàggee liggéey boobu yenent bi daan liggéey ak ña ko ca wutu ba ci sëriñ bu mag bi ba ci sunu yaakaar teeg ëllëg di Cheikh Abdourahmane Mbacké seen xol dina sedd lool seen xol dina sedd lan daan jàngale di ci sonn di ko bind wallahi seen xol dina sedd yàlla mi ma tiim xam na loolu kon yow sunu boroom ñu ngi lay ñaan nga bàyyil ñu ko fi mu yàgg fi lool bu boobaa de sa jaam yi daañ la jaamu daañ la wéetal daañ la li nga xam ni moo tax moom nga wàccee ci kaw suuf te muy diine ji nga bëgg ku la ci jàppale te yàlla moo ko wax ci alquran in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum yàlla telewul bañ koy jàppale waaye doomu aadama lay waxal ca fa mu toll te nag doomu aadama la wàccee ci kaw suuf lépp la muy def li ci ëpp ci doomu aadama la koy jaarale njub gi jaam ñi jub ci yeneen yi lañ ko jaarale
muy wàcc ba ci awliya ba ci wali yàlla yi ni ko Sëriñ Tuubaa ci waxee ci Masaalikul Jinaan maanaam wali bu nekk dafa mel ni dangaa nekk ci mbiccum yenent boo xam ni bu fi jógee lam fi nekk woon di ko ñiite di ko faje di ko yare di ko jàngale di ci waare wali boobu mooy donn loolu di ko def ci nit ñi gannaaw nag kenn ku nekk ak méthode am waaye méthode bii sëriñ bi yore méthode la boo xam ni fu mu nekk képp ku mu ko def ci yow foo dem loolu dafay def jeexit kon loolu day wane ni dafa donn yenent bi sallallahu alayhi wa sallam donn sëriñ bi donn Cheikh Abdourahmane Mbacké ndax firnde gi sax wane na ko wax ma la sax na muy def ba nit ñi di jaamu yàlla te loolu yépp nekk loo xam ni ci ndigalu yàlla la sunu borom subhanahu wa taala imaam wax na ko léegi baabul muridin mi nga xam ni moo sabab teewaay bi fii yàgg ak sëriñ bi lool nekkit ku nangu nekkit ku set wecc ca la muy jëf ndax set ci jëf weesuwut lépp looy jëf yàlla rek tax nga koy jëf loolu mooy dëgg set jëf bu fekkoon loolu amut la mu am ci sëriñ bi du ko am loolu lu ma leer la ndax nit yàlla dafay xam nit xam loo xam ni nit kese du ko xam kii la muy jëf yàlla kese mooy tax mu koy jëf yàlla wala yàlla taxut ndax jëf ji dina ko jëriñ wala du ko jëriñ ndax coono bi mu koy sonnal ndax yàlla kese la ndax day daj kumpa ci loo xam ni ki koy jëf sax xamu ko amaana sax jëf ji day ñëw ba ci moom ne ko kii may jëf lam may jëf yàlla moo tax wala yàlla taxut am na ci nit yàlla yi yoo xam ni yàlla defal na leen loolu am na sax lu ko ëpp xam ngeen ko li may wax yéen a ma gën a xam waaye nag la muy liggéey ba nga xamee ni tàmbali na di liggéeyal sëriñ bi ànd ak moom topp ndigalam bàyyi ay tereem ku it maanu la ku laabiir la ku mën a jokk la wóor na ma wóor yàlla ni sëriñ bi la muy génn di ko gis di gis mbokk taalibe yi du wax mukk sëriñ bi mu nettali ko lenn loo xam ni day tax loolu maanaam suufe taalibe boobu suufe ci kanam sëriñ bi fu mu toll day wax ci taalibe yi lu rafet di leen seedal lu rafet te it ku maanu la wallahi ku maanu la ku it ku am maanaam ku li ñu wax maanaam ku ñu wóolu la maanaam ku am kóolute la ndax imaam wax na ko léegi mooy xista bi mu wax bi nga xamee ni nekk na ak sëriñ bi ab diir sëriñ bi jóge fi wala jóge Ndar di dem Daarul Muxti man mii bokkoon naa ci ñi demoon yaakaar naa jaali ba ci la woon ak sëriñ Saam ak lenn ci mbokk taalibe yi ba ñu ziyaaree sëriñ bi ba noppi ba ñu waxtaanee sëriñ bi ci boppam moom Cheikh Mouhidine moo wax Cheikh Abdourahmane Mbacké kii de Baabul Muridiin mii wala Daawuda mii daf may liggéeyal te liggéey bi may liggéeyal set na sama xol man awma lu ma ko fay dama bëggoon nag yow nga fayal ma ko ñu ngi toog sëriñ baa ngi toog ñu ngi jàkkaarloo moom suñuy bët di ko déglu ci suñuy nopp Cheikh Abdourahmane Mbacké moo ne ko na wéyal dina ko fay yaakaar naa ni bu fekkoon liggéey la boo xam ni du liggéey bu yàlla nangu sëriñ bi di ko wax ba Cheikh Abdourahmane Mbacké di ko nangu waaye nag loolu day wane ni Cheikh Mouhidine Cheikh Abdourahmane Mbacké moo ko liggéeyloo man falaay xoole man maanaam Cheikh Abdourahmane Mbacké moo ko liggéeyloo ndax koo xam ni moo dem ba ki ngay liggéeyal sa surga ni la kii fayal ma ko nga ne ko di nga ko fay kon ki nga xam ne moo ko wax ni fayal ma kii koo kan la te Cheikh Abdourahmane Mbacké xam ngeen ko bu baax moom yàlla kese la Cheikh Mouhidine moo ñu gën a xam yàllay kese la kon ka mu nangul ka tax mu nangul ko mooy kan kon kooku Cheikh Abdourahmane Mbacké moo ko liggéeyloo kon ku ko liggéeyloo ku ko liggéeyal na la wóor ni Cheikh Abdourahmane Mbacké ngay liggéeyal bu ci am benn sikki sàkka wala bu ci am benn looy ñaaw njort wala looy yokki déedéet na la wóor ni yow xamal ni Cheikh Abdourahmane Mbacké nga nekk di liggéeyal maanaam dafa mel ni yaa ngi toog ci kanam Cheikh Abdourahmane Mbacké di ko liggéeyal ndax loolu Baabul Muridiin firnde la ci kon loolu ak sant yàlla la bu baax a baax waaye it mu am ci moom Baabul Muridiin am ci jagle boo xam ni mu mel ne rek dëgg la képp ko ànd ak sëriñ bi te mu nekk dëgg ci yow wallaahi boo dewee dem aljanna xam ngeen ni sahaaba yëpp aljanna lam jëm waaye est-ce que ñëpp la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedaloon ni aljanna waa aljanna la déedéet
fukki rek la leen seedaloon waa aljanna lan waaye nag kon mën nga wax ni ku mel ne Baol Mouridine moom dafa bokk ci ñi nga xam ne moom tawféex la ko yàlla defal tawféex la boo xam ni kenn ku ne ngéejo woon nga yàlla am jotaay boobu waaye nag yàlla defal na ko loolu kon ñu ngi ñaan yàlla sunu borom boole ñu ci ñun ñii lañ ci son lu mu néew néew yàlla nangu ko te it am nañ ci yaakaar ndax sëriñ bi yërëm nañu yërëm goo xam ni yërëm nañu yërëm goo xam ni lenn rek la bëgg ñu ci ñun muy texe nag xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ëpp ko woon yërmande ci jaam ñi kenn waaye teewul ni ñu àndoon ak moom di xeexal lislaam dañ doon jàkkaarloog jaas ñuy cor seeni baat ak seeni loxo ñu leen di jam ay juróom-ñaar fukki jam bu ñuy dox sax dañ leen di bor bu ñu ñibbi loolu nag moo ko waraloon allaaxira moo taxoon ngeneel ga fa nekk ak daraja ya fa nekk ak dayoo ya fa nekk ak tag ya fa nekk nga xam ni ki nga xam ni moom la yàlla jox liggéey boobu muy jàkkaarloog loolu mu gis kenn ku ne la muy am mu bëggal ci ay ñoñam fiire leen di leen fiire ci loolu yéene leen ko moo tax lu mu leen teg rek xam na li tax maanaam moom amaana sax même ñi nga xam ne ñoom la àndal te yàlla dogal ñoom it xam nañ ko waaye lu mu métti la muy gis moom la muy gis la nekk ca yàlla ma indakum yanfad wa ma inda allahi baaq la nekk ca yàlla moom la leen yéene la nekk ca yàlla nag liggéey takk ndigg moo koy maye. kon gàcce ngaalama Cheikh Mouridine wallahi gàcce ngaalama kenn amul sa fay yaa ngi liggéeyal lislaam yaa ngi bay toolug lislaam fu mu nekk lislaam moo ko ñor ci lay wax ci lay jëf ci lay dox lool rek moo ko ñor mu amu ci ak lu dul lislaam amu ci ak yàq amu ci ak defar te ñi fi ne gis ngeen loolu te xam ngeen ko bu baax fii koo fi jox micro muy ñi jóge Jolof ak ñi jóge Ndar ak ñi jóge ba Kédougou koo fi jóg rek maanaam xam na ni kii lislaam rek moo ko ñor mun naa wax ni ñëpp démissionné nan moom rek moo fi des di liggéey lislaam ndax lii bu yaatu woon tey wallaahi lislaam am ndam bu keneen ku meloon ni moom amoon tey di liggéey lislaam dina gën a siggi nit ñi daañu xam seen diine daañu jàng seen diine daañu bëgg yàlla daañu jaamu yàlla te yàlla ni mu rée ak na mu toll ak na mu bëree sañ-sañ nga xam ne du def dara ci ak neen mu bind mbir ba nëpp ni dara taxul ma bind ko lu dul lii kon xam ngeen ni loolu rëy na te imaam wax na ko léegi dara taxul mu bind ñu lu dul ñu jaamu ko kon kii fexe di def ay pexe def ay mbir ba nit ñi di jaamu yàlla di saxal seen bopp ci jaamu yàlla kooku la yàlla gën a sopp ci jaamam ñi ndax li tax yàlla bind nit ñi moom mu ngi ci di liggéeyal maanaam mu ngi ci loolu di ci taxawu maanaam di taxawu diine ji kon loolu dañ koy sant yàlla de ndax xam ngeen ni jaamu yàlla yombul de wallahi yombul koo fexe di ko def ci ay mag xam ne ay juróom-ñaar fukki at lan am ay juróom-ñett fukki at kenn xalaatul woon ni daa dem ba dox ba gis jotaay bu mel ni kenn mësu koo xalaat man li may wax dama ko xam moo tax wallahi dama koo xam kon wallahi yàlla na fi yàgg lool yàllaa ngi ñuy dégg de wallahi yàlla na fi yàgg diine yàlla ji rek moo ko ñor waaye ñu ngi sant bu baax waa HIZBOU RAHMANE ñi jóge Ndar ñu ngi leen di sant bu baax ñi jóge Jolof it ñu ngi leen di sant ñaan yàlla it képp ku fi ñëw tànk yooyu sunu borom bind la ko muy tiyaaba di ay yiw yu bare yu fees dell yoo xam ni jotaay bii mu bokk ci jotaay texe yi mu bokk ci jotaay way texe ñi te it am nañ ci yaakaar bu baax di sant rek di sant bu baax xëy na dañuy sant bu baax a baax di ñaanal ñëpp di ñaanal mbokki taalibe yi muy rijaal yi ak soxna yi ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla it yàggal leen fi ñoom it ndax fu sëriñ bi woote kenn du leen fa jiitu lépp lu ciy liggéey dañ ciy taxaw seen kéemtalaay kattan kon liggéey boobu yàlla bu mu neen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.